mouvement gëm sa bop ñew wal aussi groupe Wal Fadjiri mudi ab solidarité bo xamantene ni mouvement bi mom moko initier jël nak ay copar jaglel ko groupe Wal Fadjiri ginaaw biñu coupé signalam ta lolé wara dox ci diru ben wèr ce signal buñu ko coupé annonceur yi dotuñu la fay ñi wara ñew ci yow dotuñu la fay nga am masse salariale bu tollu ni mu tollu kenn dula fa fekk jox le deureum. Je félicite les Sénégalais. Ci élan de solidarité bi ñu am motax may sante wa gëm sa bop parce que ñom jaay nañu fukki juni carte digënté dimanche ak demb fukki juni carte ak témèr ñu ñëw jël ko muy 1,100,000 né ma dégg nañ né da ngay dem Wal Fadjiri dañ la ko bëggoon jox nga yootal ñu ko Cheikh Niass motax gis nga ko ay 100 francs la ay 1000 francs ay 2000 ak ay wéccit ñooñu nga xamné seen ñaq ci lu neew lañuy gagné ñu ñëw mën ko jox Wal Fadjiri yéné ko ko ñooñu dañu bëgg démocratie ngir seeni dom ëlëk mëna am dund bu gën dund bi ñuy dund ci biir déplacement bi nga xamné mom lañu amal ci locaux yu groupe Wal Fadjiri mouvement gëm sa bop yekki na tamit yenen cadeau jëm ci actualité nationale bi naka nonu lu jëm ci badianu gox yi ak sen salaire bi njitu rew mi am yene yokal len wéru juillet mom bugan ngay dani ne li nak corruption sax la ci gis te liko wundu du len ludul élection 2024 yi walu badianu gox yi waxtu biko président defé ci badianu gox yi mo tay xel bu fekkone ne def nako avant xeyna sénégalais yi duñ ci am xel mu tay mais nimu ko defé juroom ñetti wèr dong dess ci élection yi mune dana len jox 50,000 te deglul de 50,000 après tabaski lañ len koy jox parce que dañ né mois de juillet manam dañuy liggéey juillet ba mu jeex ñu doga len jox 50,000 xam nga kon koku dimbali len taxu len jox liñuy dire moy juroom benn wéru élection yi dess pour ñu mën ko taxawé mu nek ngén bal ma ci kaddu gi corruption c'est une forme de corruption jëmé ci badianu gox yi ñuy fatali né groupe Wal Fadjiri kon danaka émettre tul liko dalé ben fan ci wéru juin ba tay té lu ni mel nak dinañ ko wéyel ci diru ben wèr mudi ab coupure signal bo xamné ay jafé jafé yu mak le indil groupe ba ndax té ñu bari ci personnelam chômage technique lañ muju dem.